أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. بوكي جوليجي seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ànd ak yéen ci seen jaar-jaaru yonent yi mu di qisasul anbiya. tey ñu andil leen yonent bu am solo mu di yonent yàlla Armiya. yonent yàlla Armiya turam ñëwul ci alquran, ñëwul ci sunna, bi maana yàlla tudd ko ci alquran, yonent bi itam gisuñu fu mu ko tuddee ci sunna. wante yonent la bu ñu màggal ci ñaari diine yi, muy diine almasixiya ak alyahudiya, diine nasaraan yi ak diine juif yi. alquran tudd ko, wante mën nanu wax ne yonent la, te soo demee ci juif yi wax nanu histoire am nettali ko ci seeni téere. mu mel ni nag yonent yi li nga xamante ni a Cheikh Xaafiz Xatmi wax na ko, mu di sëriñ bu mag moom Xaafiz Xatmi rahimahullah, nee na al imaanu bir rusuli mutalaadimun man kafara bi waxidin minhum faqad kafara billahi taala wa bi jamici rusuli alayhim assalaam. mu ne gëm yonent yëpp lu war la. mu ne képp koo xam ne weddina benn yonent mel na ni yonent yëpp wedd nga leen. kon nag mën nañu wax ne ponk la ci ngëm yàlla nga gëm yonent yëpp. koo ci weddi rek mel na ni weddi nga yonent yëpp. mu mel ni lu tax ñu war a gëm Armiya, parce que alquran ci boppam 20 yonent ak juróom lañu ci tudd, mais 124 000 prophètes ñoo am, mais 20 ak juróom la alquran tudd. looloo soob yàlla. moo tax alquran boo demee ci suuratu l'Isra, borom bi nee na wa rusulan qad qasasnaahum alayk wa rusulan qad qasasnaahum alayk min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama allahu Musa taklima. am na yonent yoo xam ne ñun yàlla wax nanu la seen histoire ci alquran. am na yonent yoo xam ne nag dañu caa maandu, waxuñ seen histoire, wante man yàlla maa wax ak Musa. mu mel ni danga ciy déggee mooy kon 124 000 yonent yooyu 25 leen ci tudd, ñi ci des ñëpp alquran tudd leen. wante boo demee ci ñi ñu bokkal jenn diine, te mooy diine l'islam, buñ ko dee wax mooy la dale ci Aadama ba ci yonent yàlla Isa ba ci Seydina Muhammad, yëpp benn diine la. ñoom Israil nettali nanu ko, mu di yahud yi. kon histoire bi ñu ngi koy jëlee minal israiliyat. soo gisee ñu am sañ-sañ bi nag mooy yonent bi moo wax ne buñ leen dëggal buñu leen wetti. faqad rawa al-Buxaari an abi hurayrata kaana ahlul kitaabi yaqra'uuna at-tawraata bil-abraaniya wa yufassiruunaha bil-arabiyati li ahli al-islaam. faqaala sallallahu alayhi wa sallam laa tusaddiquu ahla al-kitaabi wa laa tukaddibuuhum wa quuluu aamanna billahi wa maa unzila ilaynaa wa maa unzila ilaa ibraahiima wa ismaaciila wa isxaaqa wa yacquuba wal-asbaata wa maa uutiya muusaa wa ciisaa wa maa uutiya an-nabiyuuna min rabbihim laa nufarriqu bayna axadin minhum wa naxnu lahu muslimuun. Buxaari soloona ñu jële ci Abu Hurayrata mu ne ahlul kitaab daan nañu jàng
mu ne yonent bi nee na ahlul kitaab daan nañu jàng tawreet ci seen làmmiñu bopp mu di al abraniya mooy seen làkku bopp. daan nañu ko firil arab yi te mooy jullit ñi wala arab yi ci seen bopp sax dégg nga ñu leen koy firil ci seen làkku arab. moom ngay gis fii Sénégal alquran a ngi wàcc ci làmmiñu arab wante ñu koy firil ci wolof dañu ko firil ci séeréer ak tukulóor ak joola. noonu la juif yi doon firee tawreet ak linjiil jële ko ci làkku abraniya di ko firil jullit ñi ci seen làmmiñu arab. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa tusaddiqu ahlal kitaabi wala tukadibuhum. yéen ñu ngi leen di firil nag di leen wax ay histoire ay yonent waaye nag bu leen dëggal bu leen weddi ndax amaana su ngeen nee dëgg la mu nekk ay fen, amaana bu ngeen nee du dëgg mu nekk dëgg, kon nag na ngeen ca maandu. wa qulu amanna billahi, na ngeen wax ne ñun daal gëm nañu yàlla. wa ma unzila ilayna, ak lépp loo xam ne wàcceef na ko ci ñun jaarale ko sayidna muhammad. wa ma unzila ila ibrahima, ak lépp lu ñu wàcce woon ci ibrahima gëm nañu ko. wa ismaila, lu ñu wàcce woon ci ismaila gëm nañu ko. wa isxaqa, lu ñu wàcce woon ci isxaqa gëm nañu ko. wa yaquba, lu ñu wàcce woon itam ci yaquba ak sët ya di lasbaat yi gëm nañu loolu. wa ma utiya musa wa isa, tawreet bi ñu joxoon musa gëm nañ ko. isa itam linjil biñ ko joxoon gëm nañu ko. wa ma utiya nabiuna min rabbihim, ak lépp lu ñu mas a jox yonent yi mu bawoo ci seen boroom gëm nañu loolu, ndax ñun laa nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. ñun amuñu xejj ak seen ci benn ci yonent yi, ñoom ñépp leen boole gëm. mu mel ni Armiya kon histoire am ñu ngi ko jële ci juif yi ñoo ko nettali. Armiya mooy turam, mais léeg-léeg nga gis ñu ko tuddee Armiya bil hamzati, nga xam ne dañuy def hamza ca gannaaw ga. Armiya bu njëkk bi nga xam ne mooy turam amul hamza, waaye bi ci des muy Armiya boobu dafa am hamza. Yarmiya itam dañ koy wax, Yarmi dañ ko koy wax, dañ koy wax itam Ramya, Ramya ibnu Xaliqa. daañu ko tuddee ba tey itam Xazqiya. moom Armiya mi wax ne ne sët la ci yonent yàlla Yaqub, am ñu ne déedéet sët la ci yonent yàlla Harun. am ñu wax ne Armiya ci boppam ak Uzayr boroom mbaam ma, ka waroon mbaamam ma romb dëkk ba xeex am fa, wala dëkk ba ñu ràppal ko ak na mu rafetee woon, mu ne fu yàlla di jaar ba defaraat dëkk bi ba mu mel nam weloon, yàlla rey ko fa téeméeri at. kooku mooy Uzayr. Uzayr moom nga xam ne yàlla dekkal na ko dekkal mbaamam ci kanamam, te lekk ga mu yoroon diiru téeméeri at yàlla nee na lam yatasanna, dara soppiwu ko ca, faraxul yàquwul poussièreul, dara nekku ci. am ñu ne déedéet Armiya du Uzayr, Armiya mooy Xadir mi àndoon ak yonent yàlla Muusa. am ñu ne déedéet Xadir ci boppam tur la wuñ ko doon dàkkantale, mais Armiya la tudd. ala kulli xaal yi yëpp am na ci. moom Armiya kaana qiddisan zahidan kathira al bukaai min xashyatillah, ku sell la woon, ku dëdd woon àdduna, ku bari woon lu muy jooy ngir ragal yàlla. moom Armiya wulida qabla al milad, maanaam moom mag yonent yàlla Isa. juddu na, am na ñu ne juddu na qabla al milad, dégg nga lu jiitu tabarakallahu juddug yonent yàlla Isa. mu ngi juddoo Quds mu di Jérusalem atum 648. baayam mu ngi tuddoon Xalqiya, mu nekkoon raisul kahana, di jiitu dégg nga sëriñ sa yoroon jàngu ba. ñu wax ne itam jamonoonte woon na
ak buur yu bari ci banu Israil, buur bu mel ni Yoshiya ak Yowaxaaz ak Yahoyaqiima ak Sadqiya mi nga xamante ni moo mujj ci buuru ci royaume bu juif yi te mu jaar ci yonent yàlla Daawud, maanaam ci doomu yonent yàlla Daawuda yi. jamononte woon na ak buuru Perse yi, ndax ñaari puissance yooyu ñoo fi nekkoon, Perse yi ak Romain yi. buuru Perse bi mu bokkaloon jamono mooy Laharasib. am nañu ne déedéet sax moom Armiya nekkul woon doomu sëriñ, bi maanaa baayam bokkul woon ci jàng bi, baayam buur la woon, baayam nekkul woon ci église ya, noono baayam buur la woon. qiila innahu kaana min abnaa il muluk wa kaana zahidan lam yakun li abihi ibnun gayru. ku dëdd woon àdduna la, doomu buur la woon, kenn la woon itam ci baayam. moo taxoon baayam bëggoon mu tabaarakallahu teel a am soxna. wante moom mosuta bëgg am soxna. lu tax? ndax dafa bëggoon a jaamu yàlla, xeroon lool ci jaamu yàlla, te gis na ne soxna daf koy tardel ci wàllu jaamu yàlla. looloo taxoon loolu intéressé wu ko, waaye teewul rek baayam fexe na ba may ko soxna. mu mel ni yonent yàlla Armiya bañ gi mu bañ sëy, bañ gi mu bañ takk soxna, dafa mel ni lu jiitu yonent yàlla Isa mbir mi nekkoon na di melokaan, di bidaa boo xam ne ñi leen jiitu woon ñoo ko sos. moo tax bi Isa ibnu Maryam ñëwee, yàlla wax ne thumma qafayna ala atharihim bi rusulina wa qafayna bi Isa ibni Maryama wa ataynaahu al injila wa jacalna fi qulubi alladina ittabacuuhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadacuuha ma katabnaha calayhim illa ibtigaa ridwanillah fama racwaha xaqa ricaayatiha fa aatayna alladina aamanuu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. mu mel ni borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ñuy xamal ne bidaa bi nga xam ne feeñ na ci nitu yonent yàlla Isa, mu mel ni dañu ko dugal ci diine te bokku ci, te moo di ñàkk a takk soxna ci góor ñi ngir mën a jaamu yàlla, ak ñàkk am jëkkër ci jigéen ñi pour mën a jaamu yàlla. nga xam ne dangay dog nit ñi complètement, nekk ci sa église wala ci sa jàkk di jaamu yàlla. loolu lañu tuddee ar-rahbaniya. yàlla ne wa ja'alna fi qulubi alladina ittaba'uhu, ñun yàlla ñoo def ci xolu jullit ñi nga xamante ni topp nañu Isa ibnu Maryam gëm ko, ñu def ci seen xol rafatan, ñeewant, yërmande gu jéggi dayo, wa rahmatan ak yërmande. lii maa ko def ci seen xol. wante wa rahbaniyatan nee na am na déng ak maanaam labbewu goo xam ne ibtadauha sos nanu ko ñoom, dugal ko ci diine te bokk ci. ma katabnaha alayhim. xam nga yàlla bind na yërmande, wax ne jullit dafa war a yërëm mbokk jullitam, am ñeewante ci moom, ba tuddee na yonent bi raufun rahim. waaye rahbaaniya gi la wax ne ibtadauha dañu ko sos, mu di bidaa boo xam ne ma katabnaha alayhim,
nee na ñun yàlla farataaluñu ko ci ñoom, du diine, waaye ñoom ñoo ko farataal ci seen bopp rek, illa ibtigaa ridwanillahi lu dul rek sàkk woon ngërëmal yàlla rek a taxoon ñu ne bëgguñoo am soxna, jigéen ñi ne bëgguñoo am jëkkër, ñu toog ci seeni église ak seeni jàkk di jaamu seen boroom. yàlla nee na nag ñi ñëw seen gannaaw fama raawha xaqa riayatiha, ña ko sosoon mel ni Armiya masalan, tabaarakallahu, nga xam ne lànk na ba jaral ko mu génn kër baayam wuti feneen fu mu dëkk. nee na ñi ñëw ci gannaawam te mooy kër yonent yàlla Isa, ñoom de fama raawha xaqa riayatiha, sàmmuñu ko dëgg-dëgg ak sàmm. moo tax fii ñooñ tasawuf dañuy wax ne bidaa bu rafet aayul, ndax bidaa bi dafay dellu rek ci nizar. bëgg jubóog sa boroom bu taxee nga gedd jigéen ñi wala nga gedd góor ñi ngir mën a jekku sa boroom pour jaamu ko, loolu donte du diine, ndax yàlla li mu bëgg mooy àdduna bi nit ñi di jurante. ndax bu ñëpp doona ni labbe kon xeetu doomu aadama jeex, ñëpp bu ñu doona ni sër kon xeetu doomu aadama jeex. kon nag sëy bi ci boppam jaamu yàlla la. wante comme l'islam mooy diine ji mat, l'islam moom nanguwu ko, aada bi maanaam bidaa bi nanguwu ko. waaw wante nag ñoom ci seen jamono yàlla nangu woon na ko. moo tax yàlla ne ñoom kat def nañu li ñuy tuddee rahbaniya, mu di labbewu, góor ñi bañ a takk, jigéen ñi bañ a sëy. nee na ngir mën a jaamu yàlla bu baax. yàlla nee na ma katabnaha alayhim, loolu nag farataaluma ko woon ci ñoom. wante ñoom itam farataaluñ ko ci seen bopp, mu di nizar ci ñoom illa ibtigaa ridwanillah, lu dul sàkku ci rek ngërëmul yàlla. yàlla nee na nag mënoon nañ koo sàmm, waaye fa ma raawha xaq riayatiha, du ña ko sos la yàlla. am na ci mufassiruna yi ñu wax ne du ña ko sos la yàlla di waxal, waaye ñi ñëw seen gannaaw ñoom fa ma raawha xaq riayatiha. kon mu mel ni fii danga ciy dégg ne donte dañuy wax naan tariqa bidaa la, waaye tariqa bi bu fekkee nizar na loo xam ne génnul diine, ni ki tijaan bi nizar na di wadifa subaak ngoon, di werdu subaak ngoon, ajjuma ju ne mu def xadaratul juma, loolu mu nizar ko dafay dugg ci yuufuuna bin nadr wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. kon mu ngi noonu Seydina Armiya moom day bëggul mukk dugg ci sëy, ngir ne loolu da koy tardeel ci digganteem ak boroomam. looloo tax jubóowut ak baayam ba tax mu génn. ba mu génnee itam nekk ci loolu mu nizar ci digganteem ak boroomam ci jaamu yàlla gu sell, ba yàlla xëy sopp ko def ko ab yonent. mu mel ni Armiya bi nga xamee ne baayam bëgg na ko may soxna, ndax daf di kenn ci baayam, te bu baayam génne àdduna mooy nekk buur. moom itam bu fi jógee su amul doom nguur gi du wéy, kon beneen famille mooy toog, te kon seen nguur fa lay yem. baay bi nag bëgg mu takk soxna, wante moom bëgg na yàlla, bëgg jaamu yàlla mbëggeel gu nga xam ne jàpp na ne takk soxna daf koy tardeel ci digganteem ak boroomam. moo tax kaana ya'ba maxaafata an yushghilahu an ibadatillah. moo taxoon mu lànk ne du takk soxna. baayam nag mujj forcé ko ba may ko soxna.
fa zawajahu abuhu fi baytin min udamai mamlakatihi. baayam daal di koy may soxna ci kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk nguuram. foofa la ko wutalee soxna. mu mel ni dërëm ak dërëm ñoo mën a def, kon takkalu ko baadoola, dafa dugg ci famille bu mag ci nguuram. tabarakallahu fa la ko wutalee soxna. bi soxna si sëy ci kër gi, moom Armiya radiyallahu alayhi salaam dafa wax ak soxna si ne ko man bokkuma ci ñi nga xam ne jigéen intéressé na ma. ana la uhibbu nisa. li ma bëgg nag mooy nga suturaal ma, ñu nekk ci kër gi ngir jàmm mën a am, ndax sama baay su xamee ne man jigéen intéressé wu ma, sama nekk ak moom dootul neexati. soo ma suturaalee nag sataraki llahu fi dunya wal axira, yal na la yàlla suturaal fii ci àdduna, suturaal la àlaxira. su fekkente ne nag xawee nga sama sutura, qasamaki llahu fi dunya wal axira, yal na la yàlla toroxal ci àdduna ak àlaxira. ndaw si ne ko kon danaa la suturaal. ñu nekk at, baay bi gis ne takk ndeer amul, doom jëm doon xaar di ko ca yaakaar gisu ko. baay bi gëstu ba yëg ne Armiya mosul jege soxna si ci wàllu sëy. baay bi mer nag lool ba seen diggante neexatul. ci la Armiya génnee nag daldi daw. bi mu nekkee ci melokaanam woowu, te mooy di jaamu boroomam jaamu gu rafet, ci la ko yàlla nag tànn def ko ab yonent. daldi koy wax ne ko dama la bëgg a yónni ci banu Israil, nga xamal leen ne leen inni muhliku bani Israil wa muntaqimun minhum. man yàlla dama nam ma alag banu Israil te damay fayonte ak ñoom. mu ne ko lu tax? mu ne ko ndax yonent bu baax bu ma yebal ci ñoom ñu fexeel ko ba rey ko. ku baax ku ñu xam ku leen di wax lu baax ñu fexeel ko ba rey ko. looloo tax ma bëgg la yónni ci ñoom ñu bàyyi li ñuy def. buñ ko bàyyiwul nag danaa yónni ci ñoom, xiirtal ci ñoom saay-saay bu leen di rey te du leen yërëm. te itam Jérusalem daañu ko nangu ci seeni loxo, te daañu ko màbbal, te itam daañu démolir haykalu Suleymaan. yonent yàlla Armiya daldi ñëw ci banu Israil, wax leen li yàlla wax, yónni ko. tabarakallahu. wante ku ne xam na banu Israil seenuk dëgër bopp, seenuk reewande, seenuk yaradiku. fu ñu mujj moo di jàpp ko, dóor ko, tëcc ko ba mu mokk, daal di koy tëj. bi ñu ko tëjee mu def ca kaso bu fukki at. ca la yàlla nag yebal buur boobu di Buxtu Nasar mu ñëw nag nekk fitna ci seen kaw. moo tax ñu ne inna bani israila alqaw alayhi alqabda wa sajanuuhu bacdama kadabuuhu fi cahdi malikihim sadqiya axiri maliki mamlakati yahuda min sulalati daawud alayhi salaam. banu israil bi Armiya di wax ak ñoom alayhi salaam, li ko yàlla yónni ci ñoom dañ ko jàpp, dóor ko, jëngu ko, tëj ko, fen loo ko. loolu nag mu ngi amee woon ci jamonoy buur boobu ñuy wax Sadqiya, di buur bi mujj ci royaume Yahuza ci doomu yonent yàlla Daawuda yi.
ndax ku ne xam ne Daawuda moo njëkk a nekk buur ci fameem, Suleymaan donn ko, noonu leen ko donnante ba ki mujj mooy Sadqiya bii nag ak Armiya ñoo bokk jamono. moom Sadqiya mi bokk na ci ñi toroxal Armiya ba ñu dugal ko kaso. bi Armiya baadama makatha Armiya fi sijni 10 sinin, ba mu defee ci kaso bi fukki at, arsala allahu taala buxta nasara wa jaxaafila asaakirihi fi aradihim wa batasha bihim wa qatala minhum jamcan gafiran wa xarraba diyaarahum wa saba alaafa minhum thumma amara bihatmi beyt almaqdis wa asara Sadqiya almalik wa asdara amran bi ilqaa'i alqaaduraati waljiyafi fi macaabidihim wa kaannahu intiqaamun min allahi azza wa jalla li anbiyaa'ihi min alqawmi alzaalimin. yàlla yebal buxtu nasar boole ko armée bu kenn attanul ci doole ak kattan. ñu dugg nag Jérusalem ak la ko wër, dal ci seen kaw, rey ci ñoom ñu bari ci juif yi, mabbal seen kër ya, jàpp ci ñoom nangami junni ci ay prisonniers, daa di mabb baytul maqdis muy Jérusalem, daa di jàpp nag seen buur ba di Sadqiya, daal di nag commencé di jël ay sobe, ay mbalit, ay medd, di ko sànni, ay salte di ko sànni ca seen jàkka ya. mu mel ni nag loolu moom la yàlla fayee yahud yi, moo di juif yi, ci lu ñaaw ak lu bon liñ doon def seen nit ñu baax ñi, te moo di seen yonent yi. kon toroxal nit ku baax yàgg na ci kaw suuf, wax lu ñaaw nit ku baax yàgg na ci kaw suuf, comme ni ngeen ko gisee ci réseaux sociaux yi, ñi saaga sëriñ si, di saaga Cheikhuna Tijani, ñi di saaga yonent bi, ñi di saaga Cheikh Sidi Haji Malik Si, ñi di saaga moom borom Tuuba, tabarakallahu. loolu yàgg na fi. ñu bon ña ba léegi seeni sët a ngi fi, ñu baax ña ba léegi seeni sët a ngi fi. wante nag lu bon bu yàggee rek yàlla dana indi résultat am, te mooy alkande. mu mel ni yàgg gu ñu yàgg toroxal ay yonent ak ay nit ñu baax di leen rey, moo leen indil yàlla nattoo leen buur bu soxor bi, mu leen di massacre di leen rey. moom la Alaaji Maali wax ne li annahum xurumaatillahi qad hataku iz qatalu anbiya allahi min jurumi. kon buxtu nasar feeñ na ti fitna bu rëy ci yahud yi. lu ko waral mooy weddi nanu yoon ci yàlla Isa, doon ko jéem a rey, yàlla yéegal ko. ñoo rey Zakariya, ñoo rey Yaxya doomam, yàlla mer ca loola, daa di yebal Armiya pour mu artu leen. ñu jàpp Armiya tëj, mu toog ci kaso bi fukki at, mosul grève de la faim, mosul yuuxu, mosul saalit, dafa toog rek di jaamu yàlla tey muñ. bi fukki at yi matee nag ci la yàlla yebal buxtu nasar ngir mu fayul yonent yàlla Isa, fayul yonent yàlla Yaxya, fayul yonent yàlla Zakariya, fayul itam yonent yàlla Armiya mi ñu tëj. moo tax soo wóoloo ne yàlla ngi ànd ak yow, barab boo nekk itam ak dal nga fay nekkee. moo tax Yuusufa bañ ko sànnee ca teen ba, raful rappiwul, dafa toog rek ba yàlla yebal ñu ko fa génnee. ñu dugalaat ko ca kaso ba, raful, saalitul, rappiwul, dafa toog di muñ ba yàlla yebal ñu ko fa génnee. kon nag nitu yàlla yaangook, loolu moo di seen melokaan. wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu yallah. waaye tëj la kaso ngay def grève de la faim, loolu ku gëm yàlla du ko def, ku gëmul yàlla rek a koy def. moo tax borom bi subhanahu wa taala mooy aar
ñi nga xamante ne ñooy ay nitam ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan muñ loo saxaaba yi, daan leen wax ne yàlla mooy aar ay nitam, wante du tee itam muy dogal ay nattu ci ñoom, mais lam ci bëgg mooy bu leen nattoo ñu muñ. mu mel ni am na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne bi buxtu nasar xeexeek juif yi ci baytul maqdis ba jàpp ci ñoom ñamu jàppaale nen benn yonent bu ñuy wax Daniel, moom la italien yi di wax Daniela, muy Daniel. ba ñu ko jàppee yóbbu ko Irak ci dëkk bu ñuy wax Babil, buur ba daf ko tëj ci teen la ko dugal, mooy kaso ba, ci ab teen la ko dugal, ab yonent la. mu nekk fa, joxuñ ko lekk, joxuñ ko mu naan, mu xiif lool. mu mujj nag ñaan yàlla bi mu sonne pour yàlla dimbali ko mu am lu mu lekk. ci la yàlla nag dee yonent yàlla Armiya comme génn na ca kaso ba pour mu yóbbul ko lu mu lekk ak lu mu naan. yàlla dogal yonent yàlla Armiya daal di xaw a am ak jaaxle, ndax moom mu ngi Shaam, kële mu nga Irak, te diggante bi sori na. fa tasaala Armiya an kayfiyati alwusul wala an kayfiyati wusulihi biltaami walsharaabi ila Daniel fi ardi Babil bil Iraq wa huwa fi ardi Shaam. mu xaw a jaaxle ci naka la mën a yóbboo ñam jële ko fi mu nekk ci Shaam, ci Jérusalem, war ko yóbbu ca Irak. yàlla wax yu ko, xamal ko ne ko dana ko tàggatal lu ko yóbbu ba Babil. ci la ko tàggatale nag moom borom bi subhanahu wa taala lu ko yóbbu ba mu yegg ci yonent bu tedd boobu di Daniel, mu di Daniel. ba mu fàggee indil ko lekk gi ci teen bi, moom Daniel di Daniel daf ko laaj an huwiyatihi, mu ne ko yaay kan. fa axbarahu bi annahu Armiya annabi, mu xamal ko ne ko man maay Armiya mi nga xam ne yonent la yàlla ma yónni. mu ne ko ki la yónni ak ku la xamal ne maa ngi fii. mu ne ko yàlla mi ma yónni moo ma xamal ne yaa ngi fii, te moo ma digal ma indil la fi ñam. tabarakallahu. kon grève de la faim bu fekkonte ne day am, kon mën nañu wax ne Daniel moomu day toog foofu rek ba xiif rey ko fa mu dee, wante dafa ñaan yàlla ku ko fa indil ñam pour mu lekk. kon nag yow bu fekkee ne say soxna ngi lay indil loo lekk, say wëllëre ngi lay indil looy lekk, xataa ñi la tëj sax ñu ngi lay indil loo lekk, boo soxlaa loo naan ñu jox la ko, nga taxaw ne doo lekk doo naan ngir ne da ngay def grève de la faim, boo ci dee safara nga jëm, ndax da nga xaru. kon bu fekkonte ne xaru dagan na ci ñàkk a lekk ak tëj la ci tooñaange tax nga def ko, kon Daniel mi moom lay def, moom yonent yàlla Daniel. mais dafa ñaan yàlla yonent bu mag jóge ca Jérusalem, ca Sham, ca Quds, indil ko ñam. bi mu ko indilee mu lekk ba suur, sant yàlla. moo tax fa xamida nabiyullahi Daniel rabbahu wa shakarahu ala ataa'ihi azza wa jal.
kon tabarakallahu yonent yàlla Daniel sant na boroomam ndax yàlla nangu na ñaanam indil na ko jëmm ju baax joo xam ne yonent la comme moom indil na ko lu mu lekk ci kaso bi. mu mel ni yonent yàlla Armiya mission bi nga xam ne yàlla sant na ko te mooy mu dem Irak ci dëkk bu ñoo wax Babil, am na fa benn teen ñu ngi fa tëj nit ku baax mu di Daniel, mu yóbbul ko lu mu lekk ak lu mu naan. mu ñëw ci lu gaaw indil ko lekk ak la mu naan, ñu waxtaan ñoom ñaar. mu laaj ko yaay kan, mu ne ko may Armiya mi yàlla yónni. mu ne ko ku la yónni, ku la xamal ne maa ngi fii. mu ne ko yàlla moo ma yónni ne naa la indil loo lekk. fa xamida nabiyullahi Daniel rabbahu wa shakarahu ala ataa'ihi azza wa jal. Daniel daal di sant yàlla bu baax, daal di koy gërëm ci li mu ko may. kon mu mel ni Armiya def na ñaari mission. bu njëkk ba mooy gis na musiba buy wàcc ci xeetam, yàlla xamal ko ko, mu taxaw wax ak ñoom, gëmuñu ko ba ñu mujj sax fitnaal ko ca loola, dóor ko ba tëj ko ca kaso fukki at. mu jóge ca mission boobu ñëwaat ci mission bi nga xam ne yàlla sant na ko ko, te mooy yonent bu ñu tëj tabarakallahu cib teen, mu xiif ba nara dee, yàlla ne ko demal nga jox ko lu mu lekk. kon nga gis ne ba tey rek grève de la faim moom nit ku baax du ko def, ndax bu fekkonte ne jaadu na kon Daniel mi dana ko def, mu di Daniel. mu des ñetteelu ko mu xettali moom yonent yàlla Armiya. kii nag maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di Maad. ndax Maad itam mu nga ca Makkatal Mukarrama, fa la juddoo, fa la nekk, fa la ay mbokkam nekk, waaye leeru yonent bi moo nekk ci moom. te Buxtu Nasar am na yéene attaqué Makka, attaqué arab yi. te bu fa demee nag mën na am waa ji di Maad ñu rey ko fa, ndax Buxtu Nasar moom armée bi mu àndal dañuy falaxe di faagaagal. bokk na ci buur yi, ñeenti buur yi yilif àdduna. yàlla dogal ci mbaaxam bëggul ñu rey koo xam ne leeru yonent bi mu ngi ci moom, kon yonent bi du judd. mu yebal Armiya ne ko demal nga xettali sama soppe bale di Maad, ndax leeru sama soppe nekk ci moom ba fitna gi dal. nga yóbbu ko ci dëkk bu ñu wax Amman. moom la Cheikh Sidi Haji Malik Si wax ne xamla maadin li shaamin Armiya dakaru is buxtu nasara fi tadmiri urbihimi li annahum xurumatillahi qad hataku id qattalu anbiya allahi min jurami is kaana xaamila nuurillahi kaana ala xifdi lilahi bila shakkin wala tuhami. Alaaji Malik nee na xamla maadin, yóbbu gi ñu yóbbu Maad li shaamin, yóbbu ko ci réew mu ñoo wax Shaam. zakaru tudd nanu ne ki ko yóbbu Armiya mooy Armiya. lu waral loolu mu ne is buxtu nasar, ndax buxtu nasar fii tadmiri urmihimi dafa nekkoon ci am yéene alak ak massacre xeetu arab yi. lu tax mu ne li annahum xurumatillahi qad hataku, dégg nga, ndax ñoom arab yi dañu doon xotti xorma yàlla. am ñu ne am na yonent bu ñuy wax Shuayb bu bokkut ak Shuayb bu Madyana, yonent la, dañu ko rey, ñu ngi ko reyee foofu ci tabarakallahu Yaman. kon bokk na ci li merloo yàlla
rey googu ñu ko rey ak booba itam arab yi jamono bi Maat ganee àdduna fekk na ñoom ñu dugg itam ci jaamu xërëm bàyyi diine suñu maam Ibrahim. kon ñaari bàkkaar yi moo tax yàlla mer mooy ashirku billahi te mooy jaamu xërëm wa qatlu nafsi ak rey bakkan ci lu dul yoon rawatina bakkanu ab yonent moo tax mu ne iz qatalu anbiya allahi min jurami. alaaj Malik ne iz kaana xaamila nuurillahi kaana ala xifdil ilahi bila shakkin wala tuhami. mu ne sikk nekkul ci ne kii yor leeruk yàlla gi te mooy leeru Seydina Muhammad ne na kooku dafay nekk ci wattuk yàlla ak kaaraangeem. loolu nag sikk nekku ci, tuuma nekku ci. moo tax yàlla digal armiya ne ko demal Makka nga rawale Maat yóbbu ko Shaam ca Ammaan ba mbir mi dal nga delloosi ko. moo tax ñu wax ne song gi nga xam ne Buxtu Nasar bëgg na ko songu arab yi uqubatan lahum ala kufrihim billah. yàlla moo leen nattoo loolu ngir mbugal leen ci bokkaale gi ñu sos ca réew moomu di Xijaaz ak itam rey giñ doon rey ña fa baax. moo tax ñu ne Buxtu Nasar mu ngi commencé ak arab yi ci commerçant yi nga xam ne ñu ngi woon ci diggante Irak ak Sham nga xam ne ay commerçant lañ woon te ku ne xam ne waa Xijaaz mu di Màkka liñ leen xamee woon mooy rixlata chitaa wa sayf. Màkka moom commerce fa amoon. commerçant yooyu nag la Buxtu Nasar commencé woon doon jàpp ñii mu leen di rey ñii mu tëj leen ba tabaxal na leen benn dëkk ci Turki mu di Harran. Harran madinatun taqa'u al-yawma fi Turkiya. léegi nag boo bëggee dégg misaal mi mooy mu ngi mel ni chinois yi bëggoon a attaquer Afrique am ay africains yu nekkoon Chine doon fa jënd marchandise. chinois yi ne nanu commencé ci ñi fi ñëw di fi wut si marchandise ñu jàpp leen di leen tëj ñi ñu leen di rey. bi xabaar bi siiwee nag ba arab yi jot ci ñu daal di tiit nag def délégation ñëw ñaan si ndimbal Buxtu Nasar. moo tax xarajat ilayhi tawaifun arabiya xaaniina yatlubuuna al af. bi ñu ñëwee di sàkku si ndimbal ci moom fa qabilahum mu nangul leen ko wa afa anhum mu jéggal leen. li mu njëkk a def nag mooy moom Buxtu Nasar jéggal commerçant yooyu jéggal délégation ba ñëwoon doon ñaan si ndimbal ca la leen tabaxal nag dëkk boobu ñuy wax Anbar ne mooy seen dëkk. yenn arab yi bu leen neexee fii ci Irak ci dëkk bi ñuy wax Anbar mën naa leen ko may mu di seen dëkk ngeen dëkk fi ci kaw njëkk giñ ko ñaan. moo tax fabtanaw fi Anbara madinatan lahum li takuna awwala tawajudin lil arabi fi l Iraq. booba la arab njëkk a dëkk ci Irak mais Irak juif yi ko moom. juif yi dañu wax ne ñoom Palestine mooy seen cosaan mais waxuñu dëgg. ñoom seen cosaan mooy Irak. Irak arab yi moom ñu ko juif yi ko moom. moo tax yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam gis ngeen ne mu ngi juddoo Irak. gis ngeen ne foofa lañu ko xambale woon safaraam woowu pour rey ko. foofa la gàddaaye moom yonent yàlla Ibrahim te yonent yàlla Ibrahim moo jur tabarakallahu juif yi ndax moo jur Isxaqa moo jur Yaquba moo jur banu Israil. kon ñoom seen cosaan du Palestine seen cosaan moom mooy tabarakallahu Irak.
arab yi seenu njëkk dëkk ci Irak ci jamonoy buxtu nasar la moo leen tabaxal dëkk bi ñuy wax Anbar dëkk la ci Irak mu nekk premier dëkk boo xam ne ay araba fa dëkk ci ndigalu buxtu nasar ci la nag attaqué nag arab yi moom buxtu nasar attaqué giir gu ñu wax Toson ak Judays dégg nga ci Najd ñaari giir yi ci arab yi dund nañu dégg nga junni at lu jiitu juddug yonent yàlla Isa ñoo dëkke woon presqu'île arab bi ñoo mag amaliqa yi ak giir gu ñu wax giir Aad ak giir Samud bi yàlla di tudd ci alquran te yàlla yebaloon ñaari yonent ci ñoom giir Aad fa la yebaloon yonent yàlla Huud giir Samud fa la yebaloon yonent yàlla Saalih ñi ñëpp ay arab lañu buxtu nasar nag songu leen dégg nga daa di song itam arab yi dëkk Xijaaz looloo tax yàlla gaaw yebal armiya ne ko demal nga daldi rawale Maad pour mu njëkkante nag ak buxtu nasar balaa buxtu nasara yegg Makka ba leen di attaqué moom mu gaaw pour rawale Maad fa kaana tutwa lahu l ardu tayyan yàlla dafa lemal armiya suuf si distance bi dafa gàtt lum waroon a daw ci 1 heure de temps daanaka ci 2 minutes la koy daw lum waroon a daw ci 4 heures de temps daanaka mën na koo daw ci 40 minutes kon fa kaana tutwa lahu l ardu tayya xatta wasala ila makka qabla buxtu nasar wa dalika li yunqida Maad bna Adnaan alladi kaana xiina idin ibna 12 sana boobu Maad mu ngi toll ci fukki at ak ñaar 12 ans rek la am leeluk yonent bi nekk ci moom moo tax comme moom mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walladi yaati min naslihi sayidul xalqi wa xaatimul anbiyaai muhammadu bnu abdillah li hada sabab jacala allahu al arda tutwa tayyan waaw moo tax borom bi subhanahu wa taala lemal ko suuf si taxañal ko suuf si xata yu mahida li qudumi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam abra inqaadi jaddihi Maad ibni Adnaan wa axadahu ila Ammaan li inqaadi xayaatihi mu mel ni kon armiya jiitu na buxtu nasar Makka jël na Maad ci lu gaaw a gaaw yóbbu na ko ci dëkk bu ñëw wax Ammaan ca Sham Maad mi nag di maam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wulida fi waqtin bada fihi al arab fi shirkin wa ibadati al awthan bi muy judd dafa fekk dégg nga mbokkam yi di jaamu xërëm waaw di jaamu xërëm looloo tax yàlla jéppi leen boole caag itam wax nanu ne rey nanu benn yonent bu nga xam ne Shuaybu lañ ko doon wax tabarakallahu kon armiya ngoog def na ñetti mission
bu ci nekk rek tabarakallahu yàlla defal na ko ca ndam, ndax bokk na ci ñaanam yàlla, xam naa ne banu Israil duñu ma gëm duñu ma topp, wante nag yàlla nga woyefal nattu bi ci seen kaw. kon tabarakallahu armiya ngoog. mu mel ni bi nga xamee ne yonent yàlla armiya xettali na Maad ibnu Adnaan mi nga xam ne leeru yonent bi mu ngi ci moom, mu jële ko Makka yóbbu ko Shaam ci Ammaan, tabarakallahu. moo tax bi Buxtu Nasara ñëwee faagaagal dëkk ba, tabarakallahu, leeruk yonent bi moom yàlla sàmmal na ko boppam. moom la laaj maa li wax ne id kaana xaamila nuurillahi kaana ala xifdi ilahi bila shakkin wala tuhami. mu mel ni am na beneen riwaaya boo xam ne ba tey ci istuwaaru armiya lay wax. mu ne baadama gada buxtu nasar bayt almaqdis wa nakkala bani israila qiila lahu kaana lahum saaxibun yuxadiruhum ma asaabahum wa yasifuka wa xabaraka lahum wa yuxbiruhum annaka taqtulu muqaatilihim wa tasbi daraarihim wa tahdimu masaajidahum wa taxriqu kanaa'isahum fakadabuuhu wattahamuuhu wa darabuuhu wa qayyaduuhu wa sajanuuhu fa amara buxtu nasar bi ixraaji armiya min assijn فقال له أكنت تحذر هؤلاء القوم ما أصابهم؟ قال نعم. قال فأنا علمت ذلك؟ قال أرسلني الله إليهم فكذبوني. قال كذبوك وضربوك وحبسوك؟ قال نعم. قال بئس القوم قوم كذبوا نبيهم وكذبوا رسالة ربهم. mu mel ni Buxtu Nasar léeg-léeg da ngay jaaxle ci mbiram, ndax riwaaye bi dafa wax ne bi nga xamante ni Buxtu Nasar xeex na ak juif yi ca Jérusalem, daldi leen di toroxal, massacre leen, jàpp ci ñoom ay prisonniers yu bari. dañu ko wax ne ko pourtant day am na seen benn mbokk mu baax mu leen doon artu di leen wax ne leen na ngeen def très attention, ndax bu ngeen sàgganul yàlla dana wàcce mbugal ci seen kaw, te mooy dana xiir sel ci yéen ku leen dul yërëm. doon na la melal di la décrire ni nga mel ak doole ji la yàlla jox, doon na leen wax say xabaar, di leen xamal ne waa ji bu ñëwee bu leen ko opposé, na ngeen ànd ak moom, ndax képp koo xam ne def nga ko fas daf lay rey, ndax dafa am doole, dafa am kàttan, te itam dafay jàpp seeni jigéen ak seeni xale ay prisonniers, dana màbb seeni jàkk, dana lakk seeni église. waaye ba mu ko waxee ñu woyefal waxam, gëmuñu ko, ñu tuumaal ko, dóor ko, jëng ko, tëj ko fukki at. ci la Buxtu Nasar wax ne nu génne armiya ci kaso bi. bi mu génnee mu recevoir ko, wax ak moom, laaj ko ne ko akunta tuxaddiru haulaai alqawm ma asaabahum? ndax yow yaa wax sa mbokk yi lii leen dal, ndax danga leen ko waxoon avant? mu ne ko waaw. mu ne ko foo ko xamee, ku la ko xamal? mu ne ko ndax yàlla moo ma yónni, arsalani llahu ilayhim, yàlla ma yónni ci ñoom pour ma wax leen ko ñu arrêté yi ñuy def, parce que dañu réew, dañu bon, dañuy saaga yonent yi saaga yu ñaaw, kuñ ci jëkku dañ lay dóor, dañ lay toroxal, dañoo yegg sax ci di leen rey. yàlla nag mer ci loolu, ndax yàlla bëggul ko laal nitam, yebal ma wax leen ko, ñu bañ. ma leen nag yàlla nee na dana yebal ku mel nii ci yéen.
mu ne ko waaw yàlla ma yebal ci ñoom fa kaddabuuni mu ne ko kaddabu ko dañ la weddi mu ne ko waaw mu ne ko wa darabu ko dañu yegg ci dóor la mu ne ko waaw wa xabasu ko dañoo yegg sax ci tëj la mu ne ko waaw Buxtu Nasar ne bi'sal qawm sa mbokk yi ñoo bon qawmun kaddabu nabiyahum sa mbokk yi de dañoo weddi yàlla yonent bi yàlla yónni ci ñoom wa kaddabu risalata rabbihim mu mel ni boo ko dee xool itam dafa mel ni yàlla bu njëkk ba daf daan yónni rek nit ci ay mbokkam diine daan yem ci benn xeet mu mel ni ñi ci des duñ ci bokk lu demee ni ki diine yi yahud yi xam nga dañuy wax diine yonent yàlla Isa du diine universel diine la boo xam ne ci yahud yi rek la yem ci juif yi la yem diine xeet la moom diine yonent yàlla Muusa diine yonent bi rek moo ñëw ñépp bokk ci moo tax mu ne bi'sal qawm qawmun kaddabu nabiyahum wa kaddabu risalata rabbihim ndeysaan foofu nag Buxtu Nasar xam nga ku baax soo baaxee rek ñaare tabaarakallahu dangay am kaaraangeek yàlla Buxtu Nasar nag am cofeel lool ci Armiya daal di koy proposé ne ko damay dellu Irak su la neexee nga ñëw ànd ak man ma teral la jox la sa wàccuwaay bu la neexee itam ma bàyyi la fii ci Jérusalem nga toog fii defal sa choix seetal lu la ci neex nga def ko Armiya alayhi salaam daal di tànn ne daal moom li mu bëgg mooy toog ci Quds ci Jérusalem ci Palestine looloo ko gënal mu bàyyi ko fa nag ginnaaw si gi nag wax nañu ne moom Armiya dafa tuxu jóge Jérusalem dem Égypte bi mu demee Égypte itam wax nañ ne dafa fekk ay juif yooyu daal di koy jàpp mu di beneen fitna ci moom daal di koy tëj ci benn teen lu yàgg ba mu soob leen ñu génnee ko mbugal mu metti ba mu mujj ca la ñàkkee bakkanam moom Armiya ñu suul ko foofu ci Égypte ci jamonoy Alexandre ci lañu toxal néewam yóbbu ko dëkk boobu ñuy wax Iskandariya fa leen ko suul am na ñu wax loolu am ñu ne déedéet nekkoon na Égypte mais jàmm rek la fa nekkee woon gannaaw ba mu jógee Jérusalem te fitnay Buxtu Nasar ja jeex moom Armiya dafa dellu Égypte dafa dem Égypte ba mu demee Égypte toog na fa ab diir mu dellu siwaat baytul maqdis dund na fa dul tolloog 300 at muy 300 ans dund na ko ci Jérusalem foofu ci Palestine nee na gannaaw ba mu fa dundee 300 at nag ci lay sooga génn àdduna mu mel ni histoire bi nag wallahu aalamu yàlla rek a xam ñu ngi ko nangoo ci yahud yi ñu ngi ko nangoo ci hébreu yi ñu ngi ko nangoo ci juif yi tabarakallahu kon kooku moo di Armiya Cheikh Sidi Hadji Malick Sy moom la indi ci xilaas ngir ne histoire Armiya dafa laal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ne moom moo xettili leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci maamam mu ñuy wax Maat te Buxtu Nasar bëgg a attaqué Makka te bu attaqué Makka moom Maat mën na am du am chance ñu rey ko te buñ ko reyee jullit ñépp ñàkk yàlla yebal nag Armiya ne ko na dem ci lu gaaw rawale Maat bala fitnay Buxtu Nasar di yegsi ci moom am na sax ñu wax loolu am na ñu wax leneen Alaaji Malik nee na wa qiila fal malakaani alxaamilaani bihi wa daa xadiisu ibnu abbaasin axil xikami
am na ñu wax ne ñaari du armiya moo ko rawale mais ñaari malaaka ñoo ko rawale waaye man li ma jàpp rek loolu mooy xadisu Abdullah ibnu Abbas mais xam nga ne bi yàlla yebalee armiya ca Daniel maanaam Daniel la ba mu ko yebalee pour mu dem yóbbul ko lu mu lekk daf ko tawat ne ko diggante bi sori na lan moo may yóbbu yàlla ne ko danaa la tàggatal lu la yóbbu est-ce que tàggatul ay malaaka yu ko yóbbu kon su fekkente ne itam daf ko sant beneen mission ci diggante dégg nga Jérusalem ak Makka ak ni mu sore mën na ko booleeg ñaari malaaka ñu ànd ak moom kon ñaari wax yépp mën na jamtalu mooy armiya moo ko rawale ci ànd ak ñaari malaaka yoo xam ne ñoo ànd ak moom yanu ko loolu mooy li Abdullah ibnu Abbas nettali moo tax alaaj Malik ne wa qiila fal malakaani alxaamilaani bihi wa da xadiisu ibnu Abbasin axil xikami ala kulli xaal kon histoire Seydina Armiya mu ngi noonu alayhi salaam aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu